sëñ Mouhalim maa ngi lay ziar ba wax nga dëgg defe naa LCI defe naa gis naa mu tuddee ko tamit defe naa mu def benn vidéo si YouTube bind ci ne dafa bëgg dafa bëgg négocier ci nu mu gën a gaawee mais en réalité loolu wax dëgg yàlla mooy li mën a nekk waaye tamit mooy li gën a mën a am pour mu kii parce que Russie tamit négociation amee mën nañoo nangoo ñoom négocier waaye tamit seen ay demande day gën a kawe parce que tamit seen ay nit duñ dee ci ba pare ñuy reculer ci affaire yoo xam ne nii arrangé tu leen ñi ciy dee nañ ci xeex nañ ba jël liñ jël moom duñ ko delloo toute façon te mën naa sax ñu demandé lu gën a bari moo tax affaire bi négociation yu njëkk yi gënoon ci ñoom fi mu ne nii occidentaux yi dañ leen utiliser dong lañ leen def parce que dégg naa John Kirby wala Blinken John Kirby laa dégg mu ne donte spécialiste yu bari ñu ngi ko doon wax tamit John Kirby ne gis naa mu wax ko moom ne Ukraine mënut a dugg OTAN li fekk gañewut guerre bi loolu ça veut dire que mooy ko dugg rek tout simplement waaye ñoom li leen arrangé bokk na ci de endetté Ukraine lebal ko lu nekk lim leen di mën a fay après mooy récupérer yenn seen parce que am BlackRock am na entreprise bu tudd BlackRock bu américain boo xam ne mi ngi Ukraine te dafa am ay ressources yu nekk ci Ukraine yoo xam ne nii féetewul ci côté bi di Russie di contrôler am na ressources yu bëree bëri yoo xam ne mi ngi ci côté bi nga xam ne nii defe naa intéressé wul sax Poutine pour mu contrôler ko parce que bu ko gagné woon ba jël ko mënu ko contrôler normal parce que ay Ukrainiens ay Russes bëri ñëw fi ay Ukrainiens ñoo ko gën a bëri yooyu yëpp di ay mbir yoo xam ne ni américains yi dañ koy faral di def ñoom dañuy ñëw ci benn dëkk xam nga ne dañ lay jàppale di la joxe arme di la endetté buñ paree ni nga leen di mën a fay mooy compagnie yi la ñuy indi pour ñu gérer yi nga xam ne moo am ci sa dëkk te yooyu nag moom wax dëgg yàlla ay mbir la yoo xam ne salte boo xam ni damaa xamul boo xam nit ñi dañ ko bàyyiwul xel wala boo ukrainien ci seen bopp laa bëgg wax dañ ko bàyyiwul xel wala lan la waaye daal négocier gi moom fi mu ne nii gëm naa bu ci naree tamit lam cee am dootu ko amal njariñ bu bëri ukrainien dañ ko bëri parce que kon lu tax def ko bu njëkk donc la ñuy xala wax Poutine tamit moo ko wax parce que mandat wu kii légitimul daal parce que mandaam jeex na légitimul parce que mandaam jeex na loolu lépp Russie mi ngi gën a gagné mais day gën a def affaire yi mu gën a dur ci ñoom tamit parce que li mu wax sax Poutine mooy bokk na ci ne occidentaux yi ñu ngi koy utiliser waaye buñ paree dañ koy sànni comme morceau buñ soxlaatul parce que bu leen amalatul njariñ rek ñu teg ko bu leen amalatul njariñ rek ñu àndale ko ci àll ba waaye de toute façon ñoom li ñu gis mooy légitime moom pour nekk fa parce que mandat jeex na xaw ma li ñu koy waxee en temps de guerre rek xaw ma lan mënuñ caa def élection affaire yooyu la gars yi teg mais américains yi ñoom ñoo bëgg mu continuer parce que dañ ko mën a contrôler gi ñu ko mën a contrôler moo tax bu fekkoon ne beneen nit buñ mënta contrôler la ba léegi si nekk nañ taxaw naan waaw lu tax defal élection dafa dangam légitime gi Poutine di wax ñoom ñoo koy njëkk a wax moo xamal ne honnête wuñ mais intérêt yi moo bëri seen ay affaire dafa bëri intérêt yu ci am Poutine xëy na côté ba muy gën a mën a contrôler bokk na ci côté bi nga xam ne xëy na mën naa am xëy na sax dara ci xëy na surtout kii moo fay gën a bëri defe naa su ma juumal suuf su nangu si Ukraine dañuy am côté boo xam ne suuf sa dafa nangu ba am na tubaab yi leen di faral di naan suuf soo xam ne daa nangu ba boo fa suuloon aw dàll sax bu subaa mën nga fekk dara jebbi fa noonu la leen gars yi di tooje mais côté boobu defe naa moo fi kii mais am na yeneen côté yoo xam ne ni ay genre recherche yii di am ci biir suuf dama dul mën a kii jàpp kii mais ay recherche yu xaw a raar yoo xam ne sax am na ko yoo xam ne maa ngi dégg ñu koy wax te yooyu américains yi dañ ko bëgg a contrôler ñoom moo lay xamal ne lu mën a am rek Ukraine moom guerre bi bu ci génnee maanaam Ukraine dootu jar lu bari yaakaar naa waaw xam nga sa abo dama laa xaw a gëj a dégg dama dañ fay xaw a daje dañ fay xaw a gëj a daje laa bëgg a wax Poutine bëgg naa négocier di waaye problème mooy la muy laaj lu muy doon parce que lam doon laaj daaw moom bokk ak li muy laaj ren parce que yaa ko xeexloo daaw ba ren ay nitam dee ci dégg nga lim gañe ci ay suuf du ko delloo moom loolu moom alors question du ko delloo te bu lay laaj tamit bu fekkee ne day négocier ak yow tamit même position yi nga nekk maanaam li nga xam ne nangoogu ko sax mën na la koo laaj ne la boo bëggee mu arrêté parce que xam na ne da koy jël nga nangu ko da koy jël nga bañ ko nangu da koy jël bu fekkee mën ngaa continuer ngeen rayante pour nga jël ko aywa continuer moo tax mën naa négocier waaye bu négocier toujours demande am day gën a kawe parce que Ukrainiens yi li tax ñu nangoo négocier fi mu ne nii mooy que wala boog li tax ñu koy xalaate def wala dara mooy xam nañ ne dañuy perdre de toute façon waaw loolu nag amul sens daal waaye nit daal boo ko xeexloo ay nitam dee mu ñàkk alalam def léppam mu ñëw nga bëgg koo delloo ci négociation 2021 du ko nangu. sëñ Bara bay lay ziar sëñ Bara lenn kay naa la ko wax moom document yi Russie mën di teg ci table pour négocier ak Ukraine jàppal na la cay njëkk moom mooy que ne mu reconnaître dëkk sangam ak dëkk sangam ak dëkk sangam région sangam xëcc na ci Russie lañ bokk da nga koy reconnaître d'abord te maanaam loolu ngay bind crime yi xam naa ci lay njëkk moo cay njëkk bokk région yooyu yi nga xam ne ay russophone lañ doon ceete te région yooyu yëpp maanaam jàppal ne am na loo xam ne Russie tegugu ko loxo ci biir guerre bi fi ne nii contrôlé gu ko da ko cay boole loolu imaginer loolu parce que tamit problème bi mooy dara nga ci mën mooy li ma wax sànq benn audio nga boole ko ci da koy jël nga bañ ko cay boole da koy jël soit da koy jël ci nga nangu ko ci ay papier soit nga mu jël ko ci ay arme rek mais moment bii li ñu gën a dem sax lu gën a yomb ci Russie lu ñu gën a dem rek mu gën a yomb ñu bari dañoo jàpp ne may xam nga
mutation bu garaaw la gars yi def li gars yi doon wax ci coronavirus naan day muté wu day jékki-jékki rek miin xam fu ñuy gën a def ba changé wu adapté wu ci kii bi russe ni ñu adapté wu ci guerre bi la kenn xaaral te seen ay industrie li muy produire moo gën a bari même li européens yi di produire loolu du bëri xam nga russe li mu mën a produire ci ay chars de combat par exemple ci at mi waa européens yëpp boo leen dajaloo duñ produire xam nga loolu tamit kooku yaa ngi naan ay armes léegi mu jeex parce que day door nangam te li muy produire pour jour yow bu ngay boo nekk say morom ngeen ànd mënoo leen a produire lu ñu toll xam nga loolu dafa garaaw Russie kay ko yëpp bàyyi ko ci jàmm rek man daal loolu laa ci gis daal. ngay sëñ Bara maa yaakaar ne la Tolstoy doon wax daal Tolstoy lu mu doon wax naan kii xam nga ci histoire maanaam Russie Staline ba mu fay nekk après deuxième guerre mondiale bi ñu gagné guerre mondiale ba pare dafa dagg ci Allemagne jox Pologne ba pare dagg ci Pologne jox Ukraine moom noonu la defoon te frontières yooyu mënoon a yëpp pour ay stratégie la woon pour ci après guerre yi pour yenn problème yi bañ a amaat xam naa la ci jubloon xëy na ay Russie yi fi mu ne nii mën nañoo nangu lépp loo xam ne nii bokkoon na ci Russie woo Pologne mu jël lañ ko joxoon bu ko defee Ukraine lu cay des dara du ci des bi yooyu caaxaan fi mu ne nii yëpp nar nañ ciy dugal seen bopp te wóorut fi mu ne nii parce que mën nañ ko def parce que am na ci Russie Poutine bokk na ci ñi gën a maanaam li nit ñi xamul dama ko fi wax xanaa daawa doon ak fi wax Poutine bokk na ci ñi gën a normal ci Russie maanaam ñi nga xam ne dañoo bañ problème waaye ñëwal Poutine yi ëpp problème te maanaam ñu bëree bëri xëy na critiqué wuñ Poutine ñi ngi topp ci ginnaawam mais façon doxalin bi muy doxale ñoom pour ñoom dafa woyof ci ñoom dañoo bëggoon mu burit ci kaw mën nañ cee xool ku mel ne Wagner ñoom loolu lañ bëggoon mu dal ci comme ni Amérique bi defee guerre rek taal fépp dégg nga yëfi jeex rek daanaka te Tolstoy bu ñu ko déggee moom defe naa vice président la ci Douma mooy seen assemblée boobu xam nga mooy ki ñu fi invité woon tamit wax français rek kooku boo ko déggee muy wax rek des fois gars yi français dañ koy andi ma dañ ñuy menacé wala dara parce que tellement que c'est ay kàddoom day dur noonu la bëri russe yu bëri yu noonu ñi ci gën a garaaw wañ gën cee garaaw kenn xamu leen daanaka wala boog duñ leen dégg lu dul russe yi muy communiste yi moom ñoo ci gën a garaaw waaye ñëpp fi mu ne nii dañoo rangé wu ci ginnaaw Poutine te russe yi niroowuñu ak dëkk yu bëri russe yi duñ gaaw a abandonné seen kilifa fi mu ne ñu bëree bëri yuy xew russe yi dañoo jàpp ne parce que li gën a garaaw bokk na ci tamit ngay informé wu ci télé occidentaux ci lu xew ci Russie loolu boo koy def moom ñu ci bëree bëri dañ la ci nax waaye fi mu ne nii élection yi passé ci Russie dafa wane ne Russie dañoo ñëwaat ànd ak Poutine parce que Poutine mosut a gagné élection yu mel noonu te li ko waral guerre bi donc la du la ne ñi ngi ci sa ginnaaw ci guerre bi képp moom la ñu wote bi loolu dong lay wane wut la te dafa bëri nit ñoo xam ne nii Russie bu guerre amee problème déclenché ñoom dañ naan ngat yu ànd ci seen biir moom la jël seen problème ba pare ñoom noonu la ñuy def moo tax daanaka mu danger ñu bëree bëri boo ko defee na da nga bëgg Poutine affaiblir wala nangam sax parce que fi mu ne ñu bëri commencé nañoo wax ne waa ji deewoon ci prison yi dañ naan mooy opposant numéro 1 ki ñu daan wooye opposant numéro 1 ñu tuddati sax gars yu bëri dañoo jàpp ne waa CIA ñoo def en sorte que pour ñu mën a déclencher benn révolte bi Russie am na ñu bëri ñu commencé wax loolu waaye Poutine buñ xoolee ba xool jàngataat affaire yi amul benn intérêt ci rey ko parce que amul ko benn njariñ menacé wu ko ci politique maa nga ca kaso ba tëdd amuloo ko benn njariñ mais le fait que occidentaux yi daan ko yëkkati di ko kii jàppoon nañ ne buñ ko reyee kooku boo demee bi Russie daanaka xaaj xamuñ ko. Sëñ Bara sëriñ si daal ab comédien la rek wax dëgg yàlla koo xam ne joué théâtre ak loolu la daan def ba dégg nga xëy deel ko teg ko ci télé yi di ko kii dañ koy contrôler rek gars yi moom yooyu la ñuy def kuñ mën a contrôler rek la ñuy wële moo tax it mi ngi noonu dugal nañ ci guuta te góote ga comme occidentaux yi dugal nañ leen ci góote sax Zelensky moom ab pion la wax dëgg yàlla du ci lu bari waaye mi ngi noonu foofu rek lay mujj xam naa ne daal adduna bi na dañ ko dugal ci guuta goo xam ne nii ndax Russie moom buñ jàppee ne OTAN mënal nañ leen dara mooy gars yi comprendre lu dëggantaan Russie pour man OTAN mooy lu dara Russie pour nga créer ko problème da ngay déclencher nucléaire xanaa bu ko defee nucléaire jóg fépp jóg bu ko te boobaa adduna bi ñëppay loru moom waaye du la ñeen ci Russie waaye à part ça Russie dañ leen a préparé bu yàgg lii nii Russie yi dañ ko pare parce que buñ xoolee jël benn affaire bi rek on va affaiblir la Russie nga daan dégg dañ koy affaiblir économiquement moo tax lu mat 16000 sanctions tege na ci kaw ay banque ak ay lu ne sanctions yu nekk parce que liñ bëggoon mooy xeex guerre xam nañ ne xaalis koy def économiquement lañ bëggoon a daaneel Russie te fekk ne far yàlla dogal na économiquement dafa gën a dëgër loolu léegi ban sens la entreprise yu ngeen fa amoon ba tëj ko ba jàpp ne maanaam da ngeen koy tëj pour Russie daanu Russie ci seen bopp ñoo ko jëm erreur bi ñu gën a def bokk na ci ñu sanctionné oligarques yi milliardaires yi nga xam ne dañu daan investir ci yeneen dëkk yi yor xaalis bu bari nga ne léegi da nga leen di sanctionné pour lan pour ñu dépenser seen xaalis contre Poutine te milliardaires yi premier mandat Poutine ci la Poutine def en sorte que oligarques yi amatuñ benn relation ci politique
boobu ci première la rey tey Occidentaux yi lu tax xamuñu loolu man jaaxal na wala bokk comprendre ma leen bokk côté boobu léegi milliardaires yi lu ñu def compagnie yi américains yeeg français yeeg européens yëpp abandonné biir Russie ñoom moom lañ jënd continuer ko muy dox léegi li am mooy milliardaires yi au lieu ñu jël seen alal dem investir ci yeneen dëkk di génne xaalis Russie faneen léegi investir nañ lépp biir Russie léegi dimbaliwuñ Poutine foofu parce que milliardaires yi dañ daan jël seen i bateau dem di investir ci yeneen dëkk di noos ak nangam léegi ñoom ñëpp xam nañ ne wóoratu foofu yóbbu sa xaalis mën nañ ko teg ndax ñoom ñëpp seen ay alal ñu ngi ci àll bi ñu teg léegi boo investiraatee biir Russie Russie du gën a taxaw te fekk boole ci nag li nga xam ne ni économiquement Russie préparé woon na lépp presque lépp la préparé woon donc gën a dëgër képp la def ay militaires am ñu ngi ci terrain bi di guerre toujours ñi ngi gën a entraîné boo ko dee mën naa ko entraînement wala ñi ngi commencé adapté wu ci nouvelle façon wu def bi ñuy defee guerre kenn mënu doon ci fi mu ne nii parce que ñu bari dañoo spécialistes yu bari nee nañ ukrainiens yi même ukrainiens yi soldats ukrainiens yi ñoo gën a dàq xeex ka soldats européens yi boo leen boole fi mu ne nii américains yi barki dem gis naa benn waykat di wax la naan bu fekkee ne ñii di ci TikTok bii gone yu góor yii may gis nii moom lañ bëgg ñu défendre réew mi ëllëg moo ñu ngi ci guute ñoom tamit